assalamu alaykum mbokk internet yi safo di ñu suivre ci seen site bi di globalactu.net dalé nak jamm ci xibaaru ay bëssi ben ponku nak mo ci gëna fess di ciowalu suite beauté nga xamné ñaari sénégalais ñoko sék di l'honorable député Ousmane Sonko ak ben xalé bu jigen di Adji Sarr ci fatali nak Ousmane Sonko ki lé di Adji Sarr moko jiñ birum yakatan ci fofu lé mu daan ligéyé di ben salon de massage di suite beauté ci le problème yi nak daal di démarré ndax ki lé di Adji Sarr da ko yobbu ci kanamu yoon Ousmane Sonko nak tedd ba ci souf né lolé amul té lolou nak nekul lu wër ciowlu neku jappal Ousmane Sonko jappal Adji Sarr askan wi tamit jaxle ci mbir bobule bi lolou amé nak Ousmane Sonko dañ ko wolu fi mbaxane doone ben muy ab convocation bu mu jot ngir mu dem wuyji ci tribunal waye da lank ne du dem wuyji tank dindi wuñu baranu kirlayam ndax limu japp nak moy ak yelle famille lañu bëgg salfaño ci lañu créé nap ab commission ad hoc ak yenn député yi ngir ñu saytu PV yi mu daadi jël nak ay de boj comme représentante bu koy layal ci assemblée nationale ak commission ad hoc bi ca boblé commission ad hoc nak ñi fété ci kujje gi dañoo japp né awul yoon ci lañu démissioné ndax ku melni Mustapha Girassi ak Cheikh Bamba Dieye ñom liñu wax moy dañ leena xagn sax ñu jël cadeau ku ci melni ay de boj mom limu gis moy PV yi sax da jaarul yoon té X lañ ci def manam dal ala xam bu kenn xamul ci ndjel ben nak ki le du juge bu 8e cabinet Mamadou Seck mo yoron dossier wu Ousmane Sonko ci la ciowli nak beure ba serignam bi nak nekona dem wuyisi Ousmane Sonko nak daldi ndeg digal fasiyene nak wuyiji convocation biñ ko djebbal yef yi nak Allah ba biñu genn la tambalé Allah ba de tous les dangers waye Allah ba bu lendemon tamit ci kokule di Ousmane Sonko ndax comme niko Ousmane Sonko waxe ci déclaration bi mu ñëk def ci yef yi joggé batay né ab complot politique la nonu la ko ñu beuri tamit gisé ci askan wi rawatina nak ndaw yi ko jox bop motax wetu ci won ben yor 9h nak mu nekkon heure bu bax bi heure bi nga xamné mom la ko juge bi di Mamadou Seck wolu ngir mu fekk ko fa mu nekkon Allah ba bu daw yaram Allah ba bu 10 ndax ci cité keur gor gui nga xamné fa la dëkk bala mu doon départ mbolo mu takku buñ seen fasiyene ko gungé ci palais de justice de Dakar waye itam yoon bi wi mu jaar askan we ngay genn diko tatchul ci tribunal tout est prêt taskatu xibaar di xaar askan wi di déglu waye liñu sétlu nak moy heure biñ ko waxon téwul té dara nak waralu ko luddul ap yoon bi mu bëggona jël ngir jaaré fa dem tribunal lañ ko téré ndax bi mu yeggé ci ben avenue nak lako policier yi ak gendarme yi bloqué waye nak yoon bi mu bëggona wutali dañ ko né yoon bobu dañ ko tej moy yoonu université Cheikh Anta Diop bi lu mot ñenti waxtu wala juroomi waxtu mu ness nañ ko waxé nonu la Mamadou Seck tok di xaar Ousmane Sonko ndax doomu Casamance bi limu japp moy daño salfaño ak droit te bañ mom ak ay ñoñam ñu jaax yoon biñu bëggona jaax ki le di Mamadou Seck nak bimu xadé ci la dem yoonam procureur ordonné ngir ñu japp Sonko ci par la force fofu mu né ngir yobbu ko section de recherche bu global ay avocat mi tamit daldi deugal li ni mel waye mu melni dal askan wi lool lañ doon xaar ngir yëngal xar kanamu Dakarou nak ken xaméwuko ndax piccio ak mbalo ci digënté tak der yi ak ndaw yi yëf yi nak jolli ci biir Dakarou dem Colobane waye itam banlieue bi japp nañ né Macky Sall mo waral lepp bërepp bo dem nak ñu ngay manifester ngir woné seeni naxar ak fête de l'école rekile di Ousmane Sonko ndaw yi nak commencé di sandante ay xeer ak ay lacrymogène ak policier yi yef yi nak na di melni tullek malle ndax ci ëlëk ci tamit ci lañu yegni ke Mamadou Seck da bayyi dossier Ousmane Sonko def ko nak ci loxo yi Samba Sall ndaw si tamit di ndey Khady Ndiaye nga xamne mom suite beauté dañ ko placer sous contrôle judiciaire manam dinañ ko baye mu ñibbi waye dal duñ ko teggi geut suñu sukkandiko ñi nga xamne nak seen xam xam match na lool ci lu jëm ci walum droit procureur da doxale nonu ndax ndaw si di ndey Khady Ndiaye diku mom salon de massage bi da yor ap tout tank Sonko mom nek garde à vue ndax ludul viol biñ ko doon topé sax ap trouble à l'ordre public et participation à une manifestation non autorisée lañ ci yok alhamis nak yef yi tambali wat ndax fo sandi mbatt mu tak ndax nak ndaw yi nak ne len rek mo len ñor moy ñu bayyi Sonko ndax ñom dal ñu ngay taal ay pëna di chaxat chaxaté yenn ci bërebu ligéyu kay yi dajji ay magasin niki melni Auchan station yi Sonko nak ci goudi bu ñëk bi mu fanané kasso nak nangu wulé na tontu ji ben laaj len rek la wax enquêteur yi moy
heure julli bu joté dé na ngén ma wax ci alhamis bobulé tamit ci lako samba sal convoqué mu war ko wuyji nak bu 9h joté nara tombé nak ak aljuma bi ñu génn mu nekk nak aljuma bu ñepp doon xaar aljuma bu doy waat ndax ci bir aljuma bobu ñi fété ci gudji gi ak wa mouvement yana ma dañu né dañuy amal doxum ñaxtu bu 15h joté mu nekkon nak ndaje sunko nak 9h ci tribunal askan wi mom daal di dabali waat di manifester ci mbeddu Dakar wi waye 9h bi mu joté nak le sunko daal di né fess ndax ken gisuko muy li ay avocat am biral ndax nenañu ñom 1h 2h 3h du matin ñu ngi won ak sonko waye biñu déllu waté gir gungé ko ci tribunal gisunu ko té biñu démé tamit ci bureau bu doyen des juges fekk ñu ko fa wër nañu fep gisunu seen client ñom nak nenañu lenn rek lañ japp muy seen client dañ ko rawalé bu 4h 45 joté wala 5h du matin joté bobé nak Dakar commencé na tak banlieue bi tamit mu ngi tang jër ñom avocat yi ak pression lañu mujjé tek ngir gis seen client bobu di sonko waye itam dañ ko né ay avocat am dal duñu téw Ousmane Sonko nak daldi jakkalo mom kessé ak juge Samba Sall avocat yi nak daldi japp dañu jalgati ak li yon wax moy ak yelle fam ci kanamu Samba Sall nak mom mi le di njitalu pastef silence total la ko may ndax neena dal mom ay avocat am dañu wara fekke te fekke wuñu juge bi nak daldi jébal keuyit ngir mu signé liberté provisoire mu daldi bañ ndax neena bala mu koy signé fokk ñu bayyi di 7 personnes yiñ ci japp di ay natangom ci le douane juge nak daldi saisir procureur ngir ordonner ci pencum ndaw rewma ngir ñu amalat benen doxalin ndax ñu mëna sumbi mbalanu kir layam waye itam appel à l'insurrection ci lu jëm natangom yoyu nga xamne dafa bëgg ñu libérer leen mu nekk nak ñetti charge yu téggu ci ndoddu Ousmane Sonko di viol trouble à l'ordre public et appel à l'insurrection mu daldi déllu waat section de recherche bu Colobane lundi nak lañ ko déglu waat 11h bu joté waye ca jamono joju nak askan wi paré guñu ngir woné séni mère yëf yi tamit commencé waat fep fo mëna dem rek gaay dal ñu ngay manifester di dajji ay bërepp di lak wala taal ay station ay kërru kilifa fo sandi mbatt mu tak xalé yi bayyi wuñu dara niki melni Auchan yi banki tribunal yi kërru autorité yi kërru bu yaayu Marème Faye Sall kërru maître Elage Diouf Antoine Félix Diom ak yenn tamit ci kërru yene kay yi niki melni RFM TFM lepp lañu rajaxé songu ko lék lék ñu lak wiyek lek tamit ñu sacc yobbu li fa ne bayu ñu supermarché ñu bari nak amé ci ay gañu am ñen ño xamanteni nak dañ ci mujju ñak seen bakkan askan wi nak am titangé nak ndax nak bu fekké ñen yi dañu japp ne ni rek lañu mëna def ngir ñu bayi sonko am ñeneen ñu gisé neneen né tamit yëf yi da upp doolé ndax ay bandi da ci rax ak ay agresseur té kenn rek nak mo ci mëna indi safara di suñu njittum rew Macky Sall waye da melni Macky Sall déggul loolu ndax Antoine Félix Diom biñu denk karangé bir rew mi mo daali génn wax mom nak ginaaw bi mu ñaawlo yi la ñaaw teef danka funa bu baax ñi botu ci ginaaw xalé yoy le waye limu japp nak moy ay terroriste dañ ci rax di wëlbeuti xelu ndaw yi ndax neena ndaw lenn moko wara ñor muy tekki ëlëk défar réewam ndax plaasam école la doon jang mag ba tekki waye du ci mbedd bi moy plaasam neena nak ñom am nañu ay renseignement généraux ngir xam ñu nekk ci ginaaw xalé yoy le waye itam neena sax ñom xam nañu ñu ko def té yoon dina dal seen kaw ñu bari ñax jaxlé ci discours bobu ndax li ñu gis moy Antoine da xëpp ci mbir mi suuf waye fayuko mu wutek nak ak ndamal kadio di njitalu 16 de Idrissa Seck ndax même bu féké ñen ñi dañu gis yoonam néwusi ñene ña ca gess gis and na ci ak dal nitu ties nak wona nak rakam bi di Ousmane Sonko ngir ne wax ak ay ñoñam ñu bayyi yak bi te suko defé mom mi di Idrissa Seck amna njoxtu bu rafet ke suñu njittum rew dina ko deglu te dina wax ak médiateur de la République bi di Aliou Badara Cissé ngir mu dox ci ay tank jamm Macky Sall nak limu gis liñu gis nak moy ci aljuma bi genn na di doxantu di xol mbedd Dakar wi ba tay nak ci mbirum Ousmane Sonko khalife général des Mourides mujju na ci wax ginaaw Seigne Habib Sy Ibn Mam Abdou Aziz Sy Seigne Muntaha waxta ci mbir mi kiko xamle nak di Seigne Abdou Samad Mbake ndax ab délégation mo demone ci Seigne bi mu dadi len rejeter Seigne Abdou Samad Mbake nak jotali na di Seigne bi wax ak Macky Sall
luma lay laaj de moy comme que da nga né li yefu privé la té waruma ci wax moy bis bi affaire bi yeggé ci yow na nga def sa kemptulay carton ngir mbir bi réglé Sénégal ba mu daj sa famille la yow yaay ki wara défar ginaaw lool yi tamit Seigne Mountaka Mbacké daldi nay téré bép manifestation ci dëkk bu sel bi di Touba rawati na nak ndaw yi té néna képp ku ko bëgga défit na nga dem fenen fudul Touba Sénéweb nak moko xamlé ci bénn communiqué bu Khalife Général bi def té Seigne Fallou Galassila jotaliko Ousmane Sonko nak mom ci lundi bi nak muccu nañ ko placer sous contrôle judiciaire lolou nak contrôle judiciaire bobu nak day tekine Ousmane Sonko bayum nañ ko mu ñibbi kërëm waye téewul nak mu ngi ci loxoy yoon ba tay ab marché pacifique nak la woté won ak opposition bi lolou nak mu ngi amé won barki demb mu amone nak 15h ci place de la nation lata muy amal ab déclaration bu 18h joté mbolo mu takula ci andalon tertu ko ci bi déclaration bi mu def nak njital pastef massawuna bu baax njabot ñi ci loru nga xamne daño ñak ci seen bakken ci mbir mi tamit amna ño xamanteni neena amna ñi ay gañu gaay ñoñu tamit mu ngi leen di massaw waye nak neena nak xex bi jeexagul même budé mu ngi sakku dal jamm ci rew mi ndax ay ñene tangom ño xamanteni ñu ngi ci biir kasso bi waye itam daño wara dem ci ciapa ndaw la ngir am li ñi bëgg neena Macky Sall mo wara li yépp té considéré wuko comme candidat ci jonganté yi di ñew muy 2024 ndax mom budul genn bolo bi genn di manifester kon mom fekk nako bu yagg ci rebeus té mom sax da mérité wul sax mbolo bi mu gis yépp artuna nak askan wi ngir bu kenn dem di nan da ngay genné Macky Sall ci palais bi par la force ndax baxul ci démocratie su genné démissioné nak néna lu bax la su ko deful tamit na nit ñi xaar ba 2024 inshallah genné Macky Sall ci fi mu nekk lénen lum ci yokkit moy fokalé dong mo japp ki lé di Macky Sall ci bir loy tamit ñaan na wa Casamance nga xamné fa la fekk ba ñu daldi bessé les armes té wat na ci yalla luñ koy tuumal budé rek moko def kon dé mom li jotta xew yépp du nangu mu xew kon nak day fekk né mo togn ci wet gay tamit président Macky Sall genn na def déclaration bu 20h joté limu ñëk def nak moy dalal xel yi ndax massawuna bu baax nit ñi woté na jamm ak dal ci réew mi néna nak dégg na message yi ñu bari setsi nañ ko wala yondé nañ ko message niki mel ni kilifa diiné yi société civile bi patronat bi waye itam ñi fété ci nguur gi sax ak opposition bi tamit wax nak ñom néna nak nañu bay justice doxal yonam ci nim ko waré waye limu japp itam moy di xew nak da dajé ak tamit ak li crise coronavirus bi def ci réew mi waye nak fasiyéné na waccé heure couvre-feu bi def ko 0h ba 5h du matin ñu wax ci mouvement M2D ar suñu démocratie ñom nak néna ñu dinañu amal marche pacifique niki samedi bi nara tombel nak samedi 13 mars ñu ko xamlé nak demb biñu doon amal sen point de presse fasiyéné nañu tamit lancer ben téléthon ngir ñi nga xamanteni sen njabot da loru ci mbir mi li lañ leen indi lon ci xibaaru ay bësi ñu ngi leen di jox dig dajé ci yeneeni xibaar fi ci global actu.net